Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dama ñëw wan leen nan ngeen di amee carte bancaire virtuelle gratuitement bu ngeen déggee carte bancaire virtuelle gratuitement nag da ngeen di xam ni carte bancaire bi doo ko jëndee 0 franc maanaam doo fay dara pour am carte bancaire bi ci chaîne bi nag la plupart li may wane c'est gratuit parce que nit ñi dañu bëgg lu gratuit donc moo tax may wane ay affaires yoo xam ne c'est gratuit am na affaire yu bëri c'est payant mais ça marche hyper bien mais j'ai préféré wane ay affaires yu gratuit te ci vidéo bi dama leen di wan nan ngeen di def ba am carte bancaire virtuelle gratuite donc carte bancaire virtuelle gratuite bi nag boo ko amee di nga mën a di nga ko mën a def ay achat di nga si mën a utiliser te lu si gën a neex nag carte bancaire gratuite bi mën na am xaalis si biir donc da nga ci day am xaalis si biir donc du ne carte bancaire virtuelle boo xam ne da nga koy recharger donc peut-être prochaine fois naa def vidéo boo xam ne dañuy wane nan la ñuy amee carte bancaire virtuelle ci benn application boo xam ne après da ngay mën a recharger sa carte bancaire mais ci vidéo bi dama leen di wan nan ngeen amee carte bancaire gratuite boo xam ne day am xaalis ci biir balaa ñuy continuer nag dama leen di wax ci sponsor vidéo bi muy CoinEx nag benn plateforme d'exchange la exchange de crypto-monnaie boo xam ne mën nga fa échanger say crypto-monnaie jënd jaay ak lépp loo mën ci def ci say exchange CoinEx moo leen mën te lu ci gën a neex mooy tax lu ma leen waxoon ci vidéo bi lu tax may gën a utiliser CoinEx moom liste coin yi dafa gaaw te lu si gën a neex mooy Nansho coin dañ ko listé si CoinEx seulement lañ ko listé gum pour le moment ak seen réseau KRC20 mu réseau Nansho la donc ku bëgg a trader nag sur Nansho da ngay am ay bonus yoo xam ne CoinEx moo ko mettre en place ay bonus yoo xam ne à partir de le 16 octobre lay démarrer à 10 heures commencer trader ci Nansho coin bi à 10 heures en 2024 lay doon ci 2024 bii nii le 16 octobre wala 23 octobre incha allah bu ngeen commencer trader si Nansho coin bi di ngeen am ay bonus yoo xam ne yu mucc ay la mais nag képp ku nekk ci CoinEx mën na commencer trading bi ci Nansho bi donc lépp nag mu ngi ci description bi dinaa ko fa def mooy lien bi ngeen di def pour intégrer CoinEx man depuis lors maa ngi utiliser CoinEx et c'est exceptionnel je gagne énormément d'argent avec CoinEx te merci pour ñoom li ñu sponsoriser vidéo étape yi ngeen war a suivre nag c'est très simple donc déjà pour affaire bi gën a yomb ci yéen dama leen expliquer dama defoon benn vidéo wane comment gagner de l'argent en faisant des sondages ba pare installer benn application bu tudd Pound App léegi grâce à application Pound App boobu noonu wanoon naa leen méthode de retrait yi amoon na PayPal amoon na Bitcoin mais en dernière amoon na retrait par carte Visa boobu noonu nag moom la ñuy utiliser mu nekk suñu carte bancaire gratuite parce que carte bancaire boobu noonu doo fay dara te xaalis bi nga gagné yëpp ci Pound App ci biir carte bi lay nekk donc nag gagné xaalis ak Pound App c'est pas difficile lan nga war a soxla mooy sa téléphone wala sa ordinateur pour gagné xaalis lan nga ciy def ba gagné xaalis soit nga installer application bi di partager internet di gagné xaalis wala nga installer application bi kese muy ngay def ay sondage ci application bi du moins booy def ay sondage ñu lay fay ci sondage boobu ak sondage bi nga def waaye nag lan mooy inconvénient bi ci carte bi moom mooy carte bi mënoo ko recharger ak sa Wave wala sa Orange Money parce que carte bi nii da ngay utiliser rek xaalis bi ci nekk mais après en retour tu pourras pas recharger la carte voilà léegi nag bu ko defee dama leen di wan nan la ñuy def étape par étape ba am carte bi soit nga nekk sa téléphone wala nga nekk ci sa ordinateur c'est la même chose même site bi ngeen utiliser donc dinaa def vidéo bi ci description bi naa ko ci bàyyi pour nan ngeen di commencer di def ay sondage ci Pound App boobu naa ko bàyyi ci description bi léegi nag ci vidéo bi dañuy dem wan leen étape bi ñu war a suivre pour am carte bancaire gratuitement ak xaalis bi nekk ci biir léegi nag defoon naa benn carte bancaire boo xam ne dama ko retiré woon def ko sama groupe Telegram donc peut-être des fois naa ko def mais c'est pas tout le temps léegi ku bëgg nag rejoindre groupe Telegram bi demal ci description bi di nga gis groupe Telegram groupe WhatsApp aussi am na voilà merci les gars nañ dem ci vidéo bi donc voilà les amis bu ñu ñëwee suñu téléphone nii c'est très facile et très pratique donc déjà jaratul ñuy wane comment gagner de l'argent sur l'application mais dañuy ñëw wane directement nan la ñuy def ba retirer ko en carte bancaire virtuelle donc carte bancaire virtuelle nag mooy carte boo xam ne kenn mënu koo téye mais lépp dafa virtuel donc voilà léegi nag da ngay am ay spinwheel free bu fekkee waxuma ko woon ci beneen vidéo moom maanaam da ngay chaque jour da ngay ñëw di nga mën a tourner roue bi donc voilà am na aussi yeneen gain yoo xam ne c'est vraiment énorme léegi nag man donc puisque j'ai invité tout le monde par exemple ñi nekk ci di seetaan vidéo bi di utiliser sama lien d'invitation je gagne pas mal d'argent tout ce que j'ai gagné sur l'application nag ça fait au total de $80 voilà comme ni ngeen ko gisee léegi nag ce qu'on va faire dañuy dem accueil ñu bës gain de parrainage léegi nag comme fii nii dañuy ñëw bës demander un versement
demander un versement bu ñu ko bësee directement am nañ choix wu bu ñu choisir Sénégal dëkk bu ñu nekk ba pare léegi am nañ choix wu choisir par Bitcoin lañ ko bëgg a retirer par PayPal wala par Payoneer. mais comme que fii carte bancaire virtuelle moo ñu intéressé dañuy ñëw ba ci carte cadeau virtuelle. ok bu ñu bësee fii nag dañuy wax détail du retrait war ñu détail après avoir demandé un paiement PoundUp vous enverra un mail avec les instructions pour compléter votre demande de paiement. léegi bu ñu ko demandé ba pare léegi daf ñuy envoyer mail léegi lan la ñuy def dañuy bës retirer léegi nag mu wax ñu dinañ ko envoyer suñu mail Wolof Tuto ñu bës confirmer. instant bi daf ñu envoyer benn code suñu mailu Wolof Tuto donc damay dem ci Gmail. ok Gmail directement PoundUp su ma ñëwee dama koy gis 65 83 16 ok ñu remplir code bi 65 83 16 non 60 dama juum 65 83 16 tout 19 est-ce que code bi noonu la 65 83 16 65 83 16 bon nañ renvoyer code bi renvoyer donc wala ñu réessayer waat bu baax ok peut-être quand daf ñu envoyer yeneen code moo tax donc voilà léegi 67 50 donc nañ actualiser moo gën a wóor xool ba xam envoyé nañu beneen code dernier code bi mooy 97 23 57 ok 97 23 57 voilà léegi paiement effectué avec succès instant bi paiement bi effectué nañ ko avec succès léegi nag dañuy dem retirer ko donc nee na dañuy bës bien reçu ok instant bi bu ñu demee retirer nañ $13 yi retrait en cours dañuy dem ci suñu Gmail lépp nag comme ni ñu ko waxee rek lañ koy defee comme ni ma leen ko waxee nii bu ngeen ko defee gis ngeen instant bi wax nañ ñu jot nañ redeem your carte Visa instant bi envoyé nañ ñu mail nañ jot nañ benn carte Visa bu am $13 mooy li ñu gagné donc $13 33 yi ñu retiré moo nekk noonu dañuy ñëw pour dem retirer ko nag dañuy ñëw bës redeem Visa carte maanaam jël suñu gain carte Visa bi ok léegi nag nee nañ dañu war a échanger xaalis bi $13 yi par carte Visa dañuy ñëw bës échanger léegi nag j'accepte les conditions mu wax la ba xam ndax da ngay activer carte bi léegi wala da ngay bàyyi ba ci kanam gis nga $13 yi ndax da nga koy activer léegi wala ngay bàyyi ba ci kanam donc $13 yi après mën nañ ko utiliser compatible avec Apple Pay Google Pay lu la neex maanaam mën nga ko defee lu la neex aucun frais de conversion de devise maanaam buñ koy convertir amul benn frais activer léegi le nom prénom et nom de famille lañ ma laaj ok ñu def suñu prénom Boubacar ok Boubacar Cissé d'accord activer la carte automatiquement carte bi day activé wu mais foog ma masquer ko sinon YouTube dañ may bloqué parce que YouTube dañuy créer tere du moins laa bëgg a wax ay affaire de carte bancaire donc léegi nee nañ ma voilà léegi gis ngeen carte bi mu ngi nii foog ma masquer numéro yi pour mu bañ a feeñ numéro carte baa ngi nii instant yi bu ma neexee jël ko utiliser carte bi fu ma neex voilà nii la ñuy amee carte bancaire boo xam ne am na solde ci sa téléphone. Voilà les amis s'il vous plaît bu fekkee am ngeen ay questions veuillez laisser ça sous les commentaires prochaine bu ngeen ñëwee seen Gmail da leen wan ni carte bi jot ngeen ko avec succès voilà gis ngeen par Gmail wan nañ ma ni carte bi jot naa ko te carte bi mun nga ko utiliser tant que sa solde dépassé wul li nga bëgg a jënd mën nga ko fayee lu la neex. Voilà les amis on se retrouve à la prochaine cette fois-ci ku am question na ko demander ci commentaire yi merci ciao.